kon da ngay gis ne moom ñaanam dafay matale lool moo tax lépp lu muy ñaan rek sëñ Tuubaa booy xool li gën la am li gën moo tax booy xool xeeti njëkk yi suñu borom nee na am nañ niix ma am nañ ko muy xéewal niix ma xéewal la goo xam ne la ko dalee ci aadama ba ci Iisaa yàlla nee na am nañ niix ma ña gëmoon Iisaa ak ba ca aadama ñoom ñëpp am nañ aljana mooy niix ma waaye niix ma xeeti xéewal la xam nga tey fu ne olof ràññeekuwut moom xéewal rek lay wax mënu ko teqantal arab nag moo koy tuddee baat yu bëri baatub xéewal lu demee ni mannu niix ma xayru ak yeneen baat yoo xam ne arab da koy tuddee maanaam lii ñuy xéewal waaye olof moom xéewal rek lay wax ndax moom réussirut loolu moo tax Sëñ Tuubaa xayru la am xayru xoolal gis nga xeet yu ko dalee ci aadama ba Iisaa ñoom niix ma lañ am dañ dem aljana waaye niix ma lu muy am doole baatam niix ma man noo ko ëpp doole man na moo ëpp doole man na nag bi yonent bi ñëwee la xeetu yonent bi am man na laqad man na laahu alal mu'minin isba'asa fihim rasulan min anfusihim yatloo alayhim wa ayati wa yusakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa in kaanu min qabli fi dalalin mubin yàlla nee ne am ngeen xéewal yéen jullit ñi mel dañ ko laaj xéewal gi lan la mu ne ba ma yónnee ab yonent bu bokk ci seen bopp bàyyi ko ci seen bopp di leen jàngalal alquran di leen sellalal di leen defal taskiya di leen tabarikala di leen tarqiya di leen tarbiya lépp di leen jàngal téere bi ak xatt yi ci nekk yépp te njëkk mooy koy yónni ci yéen booba ay nit ñu réeru ngoon booba xamu leen dara waaye Sëñ Tuubaa man nu lu muy ëpp doole donte ci baatab xéwal yi la bokk man na mu xayru moo ko ëpp doole xayru moo ëpp doole moo tax boo jëloon tey baatab niix ma boo ko dugalee ci mannu mën na ko lekk waaye boo jëloon mannu boo ko dugalee ci xayru mën na koo lekk xam nga luy xayru loo tudd ba jàpp ne looloo gën rek boo ko dugalee xayru mooy li gën maanaam loo jàpp ne moo gën boo ko dugalee ci xayru wan na ko moo tax Sëñ Tuubaa bi mu yegsee dane amarani rabbiya bi an usarraha bi anani himman wa mafsohon wa malasun fa man aradal xayra gis nga xayra loolu la Sëñ Tuubaa am xayra fii kiltee daare ni ma ne leen fal yelus bii yàllaa ma digal fas dox bi maa tuumaru gëm digaloon yonent bi nee na yàlla moo ne ma yow it wooteel yow Sëñ Tuubaa amarani rabbiya bi an usarraha bi anani himman nga xam ne ba ila aqri waaye nag képp ku bëgg xayru muy yiw adduna ak àlaxira ma ne leen sunu borom nee na ngeen ñëw wéeru ci man moo tax xayru la Sëñ Tuubaa am moo tax wa xayr ajrin wa ridan bi leen siraat wasalli ya rasaq wal tusallima ala lasi bihi aqudul ulama mu ne wasalli yàlla na nga dolli xéwal yaa rasaqu yow yàlla muy wërsëgalaakoon bi nga xam ne rasaqu tur la woo xam ne wu yéeme la te li ci gën a yéeme mooy yàlla ñëpp lay wërsëgal fu ne doomu aadama ku ci ne xoolal doomu aadama nu mu lottee mantu lekkal wala nandal lu dul waa dëkkam wala lu dul waa këram te bis bu xëyee dana lekk ba suuru dana añ dana reer loolu rek ngay xool tey doomu aadama ak koo mën a doon da nga lekk ndem am nga bakkan rek am xel rek moom da nga lekk même sax ñi amul xel yàlla leen di xéwalee ndax wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha yàlla nee na amul lenn lu yukkat ci suuf lu may ñun yàlla ñoo koy wërsëgal xam nañ sax waayam ak dinc waayam te lépp ñi ngi ko def ci lawhul mahfuz mu leer nañ mustaqara wa mustawdaa kullun saalika fi kitaabin mubiin naka noonu inna allaha huwa rasaqu sul quwwatil matin nga xam ne moom rek mooy kii wërsëgal nit ñi nu ñu bëri ñoom ñëpp nga xam ne nu mu koy defee sax dafa garaaw mooy kii wërsëgalaakoon bi waaye mooy borom kattan du dëgër gi kooku mooy yàlla nga xam ne wërsëg moom du bàyyi ko kenn ci ku dul yàlla wa ma bikum min nihmatin fa min allah suma isa masakum dur fa ilayhi taj'arun suma isa kasafa durra ankum isa fariqun min warbi sukkoon nga xam ne cant góog mooy cant gi ëpp doole mooy nga yëg ne yàlla defal na la xéewal nga cant ko ci sa xol waaye nag xam nga ne sa baay ci la bokk wala sa sëriñ nangam waaye kenn duut ko ci nag yàlla rek mooy ki lu ko defal yàlla mooy kii wërsëgale wa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha nit daa yàkkamte rek waaye wërsëgam lu mu bu yàkkamtuut lu mu yàgg-yàgg dana ci jot ndax wa risqu haqqan maa yuntafahu bii nee nañu wërsëg dëgg-dëgg mooy loo jëriñoo tey li nga am nii sa alal la lu demee ni sa néeg sa alal la du sa wërsëg sa oto bi ngay dugg da ngay dee bàyyi ko fi du sa wërsëg sa alal la sa néeg bi sa alal la dépasse bi ngay joxe di yow kenn koy lekk sa alal la da ngay dee ñi donn la ko wërsëg mooy loo xas lekk rek sa wërsëg la lu dugg sa gémmiñ gi rek nga lekk rek loolu mooy sa wërsëg dëgg-dëgg ndax doomu aadama xamagul wërsëg ak alal waaye wërsëg mooy loo jëfandikoo waaye lépp loo am rek sa alal la te jëfandikoo ko loolu alal lañ koy tuddee ak lu mën a doon rek wërsëg daal mooy li nga xam ne yow da nga koo jëfandikoo lekk mu res waaye loo mën a am rek loolu sa alal ci la bokk
kon yàlla mooy kii wërsëgale mu ne wasal yàlla nga dool xul yaa rasaax yow wërsëgalaa kon bi wala tasolu maa ta nga dolli wóolu ala la si ci yonent bi salaay salaam mi nga xam ne bii ci dara jaam ak xóodu ci lay womatee man Sëriñ Tuubaa alxolomaawu borom xam-xam yi nga xam ne wax la joo xam ne ju mat a settantal la wax la joo xam ne ju mat a settantal la moom sëriñ bi nga xam ne li muy jàngale rek moom mooy njiitul borom xam-xam yi nga xam ne borom xam-xam yi dañuy am ay étape borom xam-xam yi ñoo doon anbiyaawu al ulama warasatul anbiyaawu yi yonent bi nee na borom xam-xam ñoo doon anbiyaawu waaye biir borom xam-xam yooyu ñi ca ëpp daraja mooy ñi gën a ragal yàlla inama yasalaa min ibadil ulama ndax xam ne Sëriñ Tuubaa nee na borom xam-xam boo xam ne dafa jàng mboolem téere yi te ragalul yàlla mel na ni jàngul dara inna la si lam yaxsa rabal alamin laysa bi alamin wala afdal fu noonu kon kooku du borom xam-xam bi kooku du borom xam-xam ndax ragalut yàlla baana li kulli man lahoo man xoolu anna wasilatu wa rasulu baana li kulli man lahoo wilaya kaw nii li xaaliqal barayal aaya nga xam ne yu demee noonu da koy faral di wax nga xam ne dafa wax sax ci xasiid ak saani ilaa yi dalla aleel xolama wala awliya man laa yasaalu xuwati wal awliya loolu la wax ci xasiida gi nee ne yàlla moo ne képp kuy borom xam-xam wala awliya yi laggal ñëw ci man Sëriñ Tuubaa dalla aleel xolama man may tegtaluwaay borom xam-xam yi ak mboolem xolama u yëpp ak awliya u yëpp maay yàlla nee leen lagg leen dem ci Ahmadu Bamba kon wëllu yàlla yëpp xamante nañ waaye nit ñi ñoo xamante wu waaye wëllu yàlla yëpp xamante nañ xam nañ ki yàlla jox mbir mi kon nag dalla aleel xolama wala awliya loolu nag ma ngi koy waxoon ba mu nekkee ca Sarsara yàlla mboolem wëllu bu nekk ci na da ko digal mu fekk ko ci Sarsara te gis ngeen xisi bu siiw bopp ñi gaañu baax ñi gaañu tet ñi doon ko fekk foofu ci Sarsara bam na inna la say na ilaa Sarsara xar xasadu siyaarati faaraxu daaree ni aw sara ku ma fekk fii ci Sarsara de mboolem bàkkaar boo mën a am tàqalikoo naag ëdduna ak àlaxir suñu iblaat mu baax mi ne da ko waxoy ci barab bu sell boobu rek waaye fu ko nit fekk moom Sëñ Tuubaa sa bàkkaar tàqalikoo na ëdduna ak àlaxira ndax fu mu nekk rek foofu la mbir mi yëpp nekk Sëñ Tuubaa bu nekkee njaarim foofu la yëf yi nekk bu nekkee Tuubaa foofu la yëf yi nekk bu nekkee géej gi foofu la yëf yi nekk moo tax bi mu nekkee njaarim mu ne laxoo xitaa bi xaama talsasin lada boqaxatil la si tunirul balada maa ngi nii ci njaarim di waxanteeg yàlla fii ca 1339 waaye nag fii la lépp di leere fii lay dëkk yëpp di leere te boobu mi ngi njaarim ndax boobu njaarim la nekk moo tax mu waxee ko noonu kon nag Sëñ Tuubaa ngoog mu ne àla la si yàlla nekk ci yonte bi nga xam ne bii ci dara jàmm man Sëriñ Tuubaa ak xóodu ci lay wommatee kon la muy junj rek moom mooy njiitu borom xam-xam yi alxolama borom xam-xam yi waaye jëmee leen fan ila siraati jëmee leen ci sa yoon yow yàlla al mustaqimi wooy aji jub kocc waaye nag xaw daa ak wommat waaye nag ci barkeb yonente bi yesuudu ci lay joñee kulla si nafóori képp kuy borom ak foñ sawdaa ak joñ sawdaa ak joñ mooy képp ku weddi yàlla féttirlu rek ci ci barkeb yonente bi yow yàlla ci laa koy dàqee ci laa koy dàq képp ko foñ mooy li alquran te wax na wasaadahum nufooran nga xam ne yéefiiru loo leen di waar duñu la dégg dañuy féttirlu da leen di dolli sax maanaam ak féttirlu moo tax mu ne ci dara yaay yonente bi yesuudu ci laay joñee kulla si nafóori képp kuy borom ak foñ sawda ak joñ nga xam ne dama koy joñ dàq ko waaye nag ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam képp ku topp sa yoonu jub yi fa tabarakallahu nga xam ne wax na ko ci barab yu bëri wax na ne xadayta nii yaa man kafaanii man xanat xani siraatal mustaqimi wa fannat nee na yàlla gindi na ma ba noppi fegal ma képp ku jeng walis yoonam wu jub yi nga xam ne fa tabarakallahu te fu mu toll rek ci fen rek lay dëkk ak jeng nee na yàlla gindi na ma waaye fegal ma kookee ak fayta lii ismal hasimal ahsama yaa man kafaani kulla man taxasama nee na turu yàlla yii ñi firi fii nii ci Taysiru Asiir nga xam ne téeméer bi kenn xamul ko nee na suñu borom jox na ma ko feeñalal na ma ko ismulaay ansam bi gën a màgg tur ismulaay ansam ak faytalil ismal asimal ansama yaa man kafaani kulla man taxasuma nee na feeñalal nga ma ismulaay ansam mi nga xam ne mooy tur yu gën a màgg ci turu yàlla yi waaye fegal nga ma képp koo xam ne tabaaraka la dafa réeréel mu ne waxoo moom yonente bi alhabibu mooy soppeb yàlla bi waaye atayibu mooy ku tey ki alhasibu mooy ku bëri ngor ki sayyiduna mooy sunu sang bi al anqa mooy ku gën a set ki waaye huwa moom nasibu mooy ku tedd cosaan ki mooy ku am cosaan ki boole na fa juróom benn turu yonente bi alhabibu turu yonente la tayib turu yonente bi la hasib turu yonente bi sayyiduna turu yonente bi al anqa turu yonente bi waaye nasibu turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la nga xam ne tagg yonente bi monta romb lii melal na ne yonente bi mooy soppeb yàlla bi ñi sopp yàlla yëpp yàlla sopp leen yonente bi ak jiitu waaye melal na ko ne attay bi mooy ku tey ki nga xam ne lépp ma tey moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam nelal ne mooy ki am ngor ku bëri ngor ki moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye melal ne mooy sunu sang bi mboolem bindee fi waaye al anqa mooy ki gën a set ki waaye xóomu mu andi si mooy ku am cosaan ki mooy ku tedd cosaan nga xam ne ay maamam ba ay maamam fa mu bayee ko lépp yàlla fi mu ko jaarale yëpp ci ay ndigal maamam yëpp ba yegg ci Abdoulaye mi nga xam ne moom la leer gi feeñee ñoom ñëpp dañoo laf fa tabarakallah ay cosaanam yaa man xa daal asla wal farha ca muqaddamatul am daal noonu la ko waxee fa tabarakallah
kon mu ne alala si yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne bii ci darajaam aquudu ci lay womatee alxolama borom xam-xam yi man Sëriñ Tuubaa ila siraate jëmee leen ci yoonu almustaqim way aji coow way aji jub xaw daa waaye nag ak wommat yow suudu waaye nag ci barke bi yonent bi ci laay joñee kullu si nafoori képp kuy borom ak foñ waaye nag sawda ak joñ waxoo moom yonent bi salaay salaam alhabibu mooy soppe bi yàlla bi atayibu mooy ku teeki alasibu mooy ku bëri ngor ki sayyiduna mooy sunu sang bi al anqa mooy ku gën a sell ki huwa moom an nasibu mooy ku tedd cosaan ki mooy ku am cosaan ki fa tabarakallah cosaanam yépp a teey yàlla na yàlla defal nu dégg ak topp tawfiq taysir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu